min seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillahi barke borom Touba barke borom Touba barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke barkeb Serigne Modou Diop Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fii ci kër Serigne Modou Diop Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke mu am yéene nag jotal mboolem jullit yi rawatina taalibe yi nga xamante ni dañoo bëgg a liggéeyal yàlla subhaanahu wa taala ci néegub yàlla boo xamante ne da ko fas yéene def fii ci Tawféex ci Ndindi projet bi nag benn jumaa la joo xamante ni bii jumaa ju mag la nekk ci quartier bu am solo ñu di ko wax Tawféex nag ku ko wax sa xel dina dem ci Ndindi bu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke jumaa ji mu fa war a tabax nag coût bi mi nga war a toll ci buñ koy xayma 35 ba 40 millions francs CFA ci xayma muy ñeent fukki millions muy liggéey boo xamante ni da ko yaatal nag ci képp koo xamante ni bëgg nga jariñu tey ak ëllëg muy liggéey bu sell boo xamante ni taalibe yi rek la ci talal loxo waaw ndax ku xool jumaay Tuubaa ji li muy rëy ak li mu toll yëpp ak li ci biir yëpp dara liggéeyu ko lu dul juróomi taalibe yi ak fukki dërëmu taalibe yi kon ci boobu yoon rek la Serigne Modou tegu di woo jullit yëpp di woo taalibe yëpp lépp lu ci waay indi incha allah dana la ko defal ci liggéey boobu ñu leen fàttali nag liggéey bi tàmbali nañu ko ba mel na ni am na ñu ci jot a tàmbal seeni alal ku dem ci bërëb ba di nga gis lañu fa def kon nag ñi ngi tàllal loxo jullit yëpp di tàllal loxo taalibe yëpp lu ci waay indi na fexe ba jokkoo ak sëriñ bi contact yëpp incha allah bu soobee yàlla di ngeen ko am ku dem islamique ci site bi ñuy wax Isbul Fadli TV bépp renseignement boo soxla bu jëm ci wàllu liggéey jumaa jooju incha allah di nga ko am kon ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp di leen ci sant bu baax di leen gërëm sëñ Dudu nag dinañ ko jox kaddu gi moom mi nga xamante ni dafa fare foofu ci wàllu liggéeykat yi mu gën a leeral liggéey bi. ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi jiital suñu nuyoo ci sëriñ bi suñu kilifa suñu wasila suñu Modou bu Diop Massamba Mbacke comme ni ko sëñ Ngañ waxee rek daanaka tënk na lépp man maay liggéey sànce bi man maay maçon bi koy liggéey daal léegi sànce bi tàmbali nañ ko léegi def nañ semelle yi kuule nañ semelle yeeg ba tabax mur de soubassement bi léegi daal ci séenage yi lañ war a kii kuule dañ ko bëggoon a kuule avant magal gi sax mais dañoo amoon jafe-jafe ay problème planche ku ci mën a jàppale ci loolu tamit dina baax parce que chantier bu toll nii kenn mënu ko luyeel ay matériel koo xam ne tamit muñ na jàpp ci côté yëpp man moom ci wàllu matériel lay insister yaakaar na loolu moo ñu gën a gàllankoor dañ ko bëggoon a kuule avant magal bi taalibe nañu war na fekk ñu kuule séenage yi ba di ko rembale mais loolu yëpp ay plan moo ñu ko gàllankoor moo tax kuule wuñ ko kii bi daal chantier bi daal comme ni ko sëñ Ngañ waxee daanaka xaalis bi mu wax ay 35-40 millions moom lañ xayma moom moo ko mën a war a tabax am na mbokku taay mi ci jot a def seen ñàq nag tàmbale nañ ko ba toll nañ ci séenage waaw léegi daal comme ni ko sëñ Ngañ waxee ku ci tabal sa ñàq daal boo jokkoo ak sëriñ bi wala ñun ñi nga xam ne ñu nga fa nañ la wax noo def bay kii sa kii sëñ bi tamit nee na ku ci xam koo xam ne tamit même bu dul taalibe murit sax te nag xam ngeen ko mu yëngu ci wàllu yoonu yàlla ngeen wax ko ne na doon tamit xaalis bu lew waaw ku ko xam ne daal mu ngi yëngu ci mbirum affaire jumaa yeeg wala kii ngeen jox ko jotali ko message bi aajuwul muy murit la wala xas ki nitu yàlla moom aajuwul loolu daal xam naa ne loolu lañ amoon luñ ci wax waaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah di leen fàttali ne projet bi moom projet bu yaakaaru la ndax projet boo xamante ni Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké teg na ci bëtam ba def ci ay ñaan loolu waras na ci am nañ ci yaakaar lool sëñ Mountakha ne sëñ bi tamit nee na sëñ Mountakha gis na projet bi ba def na ci ay ñaan
waaw kon nag liggéey la boo xamante ni am nañ ci yaakaar lool kon ñu ngi ci woo jullit yëpp waaw liggéey moom day dem moom waaw ku ñëw dana dem ku ñëwul dana dem kon nag sëñ moom dafa fas yéene dimbali taalibe yi ak jullit yi rek kon nag képp ku ci tàbbal sa loxo sa dërëm daal moom toorkaal daal kon nag ñi ngi soñ ñëpp ci liggéey boobu